dama yoxo su yow ko andal sama bop xana yow ko ñaañe ak ani geeyuñ la ken yeguko wa lay koy set man dama fi dogu dang fi dogu ken ngay set ci biir so yor na ku ci da ngay dogu wa dogu Candidat candidat sa yor nekou ci sa ma nek ci da beug ma yobou la signo wa kay non leer ni bala ni fi joge di ma ko ndibal legni xam la la gis ci sen negi ñom goori ak jigen neeg goori ñaar lal mo fa nek neegu jigen ni ñaar anko muy ka lutax lool te candidat yi lal yep bis lo ah les quatre lañ ñu dem nañ ñan ñoo dem amna quatre yu dem ñene ñaari les ñu dem sax c'est bien Am ngeen gal andof lan soxla ah dama len soxla won nak eh yow même ma dalu sof nga lolu yeen xana sen école yi tejew do len dem jangi yow ku jige keur ak keur nga xamni fi keur gi legui ñoko mom nga nan da ngay eh yow mom duma su morom nopi dafa no len di wax keur gi dañ ko al Oui, ma fille, là, ngay jëlé lu sant ci suñu ñibi ya 6 do nekku ci gën rogu kumba gawla sék do la nga ma ko rafet kan la ah ana kumba gawla kay lu len déssé fi ñun prime bi pass bi di ñëw rek moon déssé prime bi kasse kasse waaw samedi ci goudi gën jël sen bagage yépp ratalé ko ci bi jaru nga nu koy wax parce que samedi dañuy ñibi parce que fi mom mën ma ko bay ni muy ci lim pa ba du fi ñew di fi yuko ñun do ñu ko disé fi légui ñoko ñew fi bu yow mom mayma sun la way sama ndaway bi mo lay lay parce que deug na sax jour ya man ngay voté sama ndaway mo lay chef waaw mo tax nga ko disé fi xol leen fi rek nu mu télimé da la na fi jëlé ñaña ñew raxas fi way yow ñaña kër gi esa bi ñaña mo tu ñaña tank tank ci gi pa ba ñew du la fi fobé rek ndox sax du ko ci tam ndax du ko tuddé waaw yeen bo leen ñibé rek ki ñew raxas fi la su 6 la 6 ba dé kan moko wax man nit ñepp mako wax bu gëna for bi da nga 6 da nga 6 ma 6 yow ko 6 yeen ma yapp rek man 6 yeen ma gëna 6 yow da nga 6 millions 66 mo 6 millions 66 lay ma bo leen bëggé nek sama xarit xam la ngeen def ngeen lewal ma lepp heure bi kay yow da nga fatilu baba waxon wa lu la lem bu ba rek demal indi pot bi ak souf bi ñu samp ko comme ça ñu def lepp bi yi bobu nak ani fa la wuté pot wala ma def otal dama dëgg la yom bu bari yow mo la won nak leg nak dañu am benn kër nak kër bo xamna nak ñaari kër la ju takalo benn kër gi nak dafa am piscine chaque fois ñu top ci nak légui nak grand bi nak benn grand ku mom kër gi dind nox bu bam set wicc rek ñett paay ñew sol sen garçon commencé nak rek taxaw nak rek commencé rek kenn ki teub rek bop bi dal mu ne pa asané fi neex na dé rek kenen ki teub bëm rek mu hé pa mo do hé fi neex na dé rek mu ne ko hé man duma tepp tank teguma patax akoy ben bay ma may ben man tamit wa kebon ni ko ni nak ben police la won dafa bankon mu dal jeki jeki la sol tene bi dal dem taw mu ne mom mom mo monter jour bo te jour bo waru monter o te borom bu le mu ne mu ne droite mu ni droite mu ne ana sa permis ndega ndjay ñu ne ah man on ma permire ben kat kat bu rafet da di romb lu mu dal di frère mo ko droit ci man ne waji ana sa permis
waji dal di genn ak permis mu ne ko moy ni mu ne ko ana sa passeport mu genné passeport mu ne ko moy ni mu ne ko ana sa visa mu genné mu ne ko moy ni mu ne ko ana sa pond au secours bi mu genné mu ne ko pond ba ci kaw parce que dal jaxale mu ne ko bu ma jude ba te ñata photo nga def sa dana mu ne ko 5 photo na defa gum parce que dal son dal na oh oh pare waji dal di retan legi def yef dafa jaar Aha, toi tu es condescendant. Je suis un peu plus grand. Wa dekk bi jël xarnit ñew ci kërëm dafa ko melna koy def ko comme tabaxi fess xarnit def ko lepp dem marché jigéen ñi dem marché goor ñi dem fess xarnit ñew tek pa bi tok di leen xor rek bayi leen ban def lepp ba dara dessu luddul def marina xarnit def ci def ko ci tilli rek pa bi daal di ko benn tuut rek sepp ko ci marina bi daal ka ci bomb rek sepp ci tilli mais ma lañ ko yobante mais lu ngeene lu bokk ci xarum ni ci tuut ci la Bu gaay waxe mu ni eh man ci tuuti